bokk jullit yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant nuyu bi Abdourahman defe naa nuyu nga nit ñi jaar nga ci nuyu bari ñun seex yi yépp dañoo am mbégte seex Yiriba seex Adama njabootu seex Ablaye Keita seex Hawa seex Ousseynou seex yi yépp képp koo xam te ne nii yaa ngi wër commune Kay rek am nga mbégte ci bés bi seex Issa ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay bu rafet ndax bés bi tey bu ñoree biñ ko toogee mu ñor ñu yekk yàlla ak yow tariixa xaadiriya sagal nga ko fii ci Diogo Cheikh Issa toogoo guddi toogoo bëccëg lu sëriñ bi wax nga wax lu sëriñ bi bugg nga bugg lu sëriñ bi bàyyiloo nga bàyyiloo toujours damay déggante ak yow téléphone da nga ne ma ku ñaay jiitu mu ne lay du la sonal bamanan ko koni samawe mo mu ñe community sege kon Cheikh Issa sa diggante ak Serigne Mohamed Basir xam nañ ko muy nit ku baax sëñ bi xam na coloré gannaaw lay féetoo mais sëñ bi xam na ko monsieur le maire Cheikh Issa nee na sa loxo ñëw na fi gis na ko sant na la gërëm na la Amad Diané ngodi ba ne suñcu ali nee na sant na la gërëm na la nit doo jëf lu baax muy jëm ci yàlla mu fay la lu bon ngay jëf yàlla fay la lu bon Amad Diané buy aw 6 kilos sax bu ne yi jànge école buy dem Kaffrine bu porté wul ni da leen di porté yóbbu leen bu dee ñaar nit la sax da koy teg ci moto bi mbaaxam moo waral lu kon xam nañ sa taxawaay monsieur le maire di la xamal ne Cheikh Issa nee na sant na la gërëm na la mu ngi lay doy lu it nag nga gën a taxaw gën a góorgóorlu gën a bàyyi dëkk bi xel lu fi nekk ci commune bi dëkk bu nekk lu fi nekk jarul ñu wax la ko monsieur le maire xam nga ko lu war ci dëkk yi xam nga ko yàlla yow la fal teg nguur gi ci sa loxo teg ko mu ne nga seddal xolu askan bi mu jooy mukk monsieur le maire yow la ko yàlla sas yàlla bu la falee nag jël sas la ko yàlla teg na la liggéey am na ñoom dañ lay bëggee pour li nga were am na ñoom dañ lay bëggee pour sa jëmm bu taxaw waaye ñun dañ lay bëggee pour yàlla googu ñu lay bëggee nag yàlla googu lañ lay wëcc kon yàlla na la yàlla defal jàmm sëñ Mohamed Basir ñun amuñu sa fay sunu waajur yi ñooñu jur waaye yow da ngaa ñëw defar ñu ñun seex yi da ngaa ñëw defar ñu man saa yu ma toll jox nga wirdu sa même bu ma demee ngénte su ma toogee damay wirdu lépp lu jëmale caaxaan ñun seex yi dañ ko teg fële yàlla ak yonent bi ak sëñ Mohamed Basir Kunta kese ñun yow lañ am suba yow lañ am ngoon boo ne ngoon ñun ngoon la boo ne bëccëg ñun bëccëg yi xam nga bamanan ko kokoroba wetigani nguruma note sewtaye kenen kan koodi bambara loolu lañ wax boo di bambara dëgg da ngay doon Cheikh taalibe Cheikh Abdou Khadir Jaay nag bambara dëgg du fen mukk bambara bu amutoon xam-xam sax bu ñaanee yàlla def ko ndax dëggu bambara dafa war a dëggu keroog bi ma demee ci sëñ Mohamed Basir ma ne ko sëñ Mohamed Basir adduna bi yàqu na nit mënatul wax dëgg mu ne Cheikh Idi waxal dëgg te yàlla tax sa dëgg boobu laa àndal atam bi demee toolam Cheikh Issa yaa ngi ni toog fekke nawet jeexagul ndox jeexagul yàgg na de ñu deqi gerte gi sëñ bi ñëw asamaan bi commencé xiin sëñ bi ne Cheikh yi yéen laa sas sama tool bu ngooñ bi tooy dëgg la am na dëgg la ma ñëw 6 kilos boobu Cheikh Ablaye mu ngi dund mu ne ma Cheikh Idi asamaan bi xiin na de te sëñ bi ñun la sas ne ngooñam bu mu tooy ma ne ko wax yin la
waaye sëñ bi jëf boobu jàng na ko ci tool bi gisu leen loxo bi ni mu doon def ci suuf bu ngeen ànd ak kilifa da ngeen koy xool mu taw adduna bi yëpp wër toolu sëñ bi tooyul yàlla dogal sëñ Abdou Wilane ak danka bu tul ñu daje Kaffrine ci benn wàcce kaamil réew mi yëpp di jooy ñàkkam ndox sëñ Abdou Wilane ne nañ dajale adiya jox ko seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi daan di ñaan yàlla bu ñuy naan tusuwaar mu xiir mu taw tooy xat ñetti fan lañ def di ji gerte kon ñun ku ñu am waxuma ñun ku ñu am Sénégal lu mu am xam nañ ko man Cheikh Idi nag fi ñu toll nii sëñ bi sa fit laa yore de sa fit laa yore bambara dëgg la sa fit laa yore fu ma gis dëgg wax ko buñ ma ci ree bu ma dee dugg arjana waaw maa ngi sa gannaaw ñu ngi sa kanam ñun Cheikh yi boo ne guddi la boo ne bëccëg la wax naa la nag ma ne ko wax caaxaan yi jeex na ci yow wax caaxaan yi kenn bu mu ko dugaatee ci kunta képp ku ko dugal ci kunta man maa lay kur wey man Cheikh Idi loolu dafay tax ñun kilifa lañ am kon ngeen baal ma asalaamaaleykum wa rahmatullah